Jazbou Chikhar, la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi. تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiq ak taysiir bur yàlla defal ñu ko ñun ñëpp may ñu ak jàmm ak wér-gi-yaram ñaan weer wi nga xam ne dugg nañ ko muy shahru ramadan bur yàlla may ñu ak kàttan guñ ko wooree ak nangul ñu suñu koor may ñu ci ak sellal nga ñu ci dëgg-dëgg iman dëgg-dëgg islaam dëgg-dëgg ihsaan bur yàlla mën na ko yal nañu ko yàlla defal. di ñëwaat rek ci seen émission kalimatul xaq ngeen ànd ak seen boppam taalib Alxaaji Modou Dramé ci Jazbou Chikhar TV. ñu ñëwaat jàngale bëgg a jàngale asiratu nabi sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mooy jaar-jaar yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi nga xam ne mooy xilaasu sahab dañ sukkandiku waaye nag dañoo dikk rek coxate ab bunt boo xam ni ci téere bi mooy baabu tazwiji abdillahi aminata ummihi sallallahu alayhi wa sallam mooy bunt bi muy jàngalee abdullahi mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak takkam aminata mi yaayu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa xamli ummihi sallallahu alayhi wa sallam ak ëmb gi nga xam ni amina ëmboon na ko yonent yàlla muhammad waaye nag wa ridaahi ak nampale rek yooyu yëpp yu si aju ñim nampale rek ak ña doon ko nampal moom yonent yàlla muhammad wa ma yataallaqu bi dhalika ak ya aju sa yooyu daal lañ bëgg a waxtaanee ci bunt bi. ñu ñaan nag ndimbalal yàlla ak yërmandeem ci suñu waxtaan wi ma ñu si ak yéen gi sell ak kàttan buñ ko waxtaanee ndax yàlla rek moo yor kàttan gi moo yor xekma bi ku mu ko jox rek nga am ko yal nañuy bur yàlla may xekma may ñu xel mu ñëw mu ñu mën a waxtaanee yi ñu bëgg waxtaanee te bur yàlla may ñu si ak sellal. kon fi ñu koy dalee mooy Abdullahi mi nga xam ne mooy bàyyi sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw ba mu jógee ci waxante nga yaa nga xam daan na waxante ak Abraha ca mbir yi sa xew mi ngi ci ginnaaw téere bi mooy Abraha mi nga xam ne dafa bëggoon a ñëw mabbu kaaba gi histoire boobu mi ngi ci ginnaaw ak màbb gum ko bëggoon a màbbu alkande jëm sa jëlee ginnaaw loolu nag ndax Abdullahi am na num doxalee woon digganteem ak Abraham moom ba mu sa jógee nag ginnaaw loolu la ànd ak Abdul Muttalib jëm ci ak ascam soo xam ni mooy benn ndaw si jigéen yoo xam ni ndaw su tedd la ndaw suñu teral la ngir sàkku si moom mu denc ko mu nekk soxnaam. moom lay wax ni wa abdu mutallibin min baadu marra ila fatatin suhratan saatil majidi wal karami marra ala imraatin tudaa bi fatimatin tabgil mamala ilayha wahya lam turami. Abdullahi mi ngi jëm ci soxna su tedd yoo xam ne mi ngi nekk ci Bani Xuraysata
koo xam ne borom teddaange la ku ñuy teral la tamit ku tedd la si daraja waaye ba muy dem dafa romb ñoom ñaar romb nañ benn ndaw si jigéen gu ñu wooyee Fatimata Fatimata bintu Murra lañ romb bañ ko rombee nag mi ngi sàkku ci Abdullahi ngir Abdullahi jéng jëm si moom ak mooy yàlla daal la doon sàkku si moom ndax booba Abdullahi leeru sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci moom ndaw si nag gis ku loolu ngir bëgg Abdullahi ñëw sëy ak moom waaw waaye jaraloon na ko lu ne moom ndaw soosu ngir Abdullahi sëy ak moom waaye Abdullahi bañ daal ko fay defal sax ay abiyat ka amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu la xillu fa azka diinahu wa kayfa bi amri alladi tabginahu yaxmil karimi ardahu wa diinahu xamal ni lu araam de moom daf ko moom dee wuute ko sax moo ko gënal bu def yàlla lii nga may woodee daf ko dee wuute ko sax moo ko gën waaw loo xam ni de dëgganut suñu diggante yow li nga may woodee dëgganut ngir yow kat takkuma la waaw wala sax mbir mi dëgganut si man ngir ma koy def waaw xon ana ak texe goo xam ne dina am ci ginnaaw lii su ma ko defee xamal ni de ku tedd de day aar deram ak diineem te loolu si jamono jaahili la waaye Abdullahi loolu la ko tontu ku tedd day aar deram ak diineem yaxmil karimi irduhu wa diinahu kon képp ku tedd rek da nga aar sa der ak sa diine ndaw soosu loolu la ko Abdullahi wax daal di koy romb ndax boobu am na koo xam ni ca la war a jëm muy Amina la Abdullahi jëm ngir bëgg kaa denc soxna wa haada izdaaka Abdullahi sayyiduna xadwan ilal xayrina fi dayr wa niqami lakin yusayyiraha sadfan li durrati aminatan naqiyat xan saaira tuhami booba Abdullahi mi ngi am si ay at lu tolloog fukki at ak juróom ñett la am ci ay at 18 ans ngir bëgg a dem takk soxna si ñuy wax Amina waaye nag yàlla mi ngi namm ci diggante boobu aw yiw woo xam ni yiwu xeet wi la waaye nag mu doon loo xam ni dañuy dàqal ak lor yàlla moo def loolu ci nammeelam ngir Abdullahi dem takk ki nga xam ne mooy Amina mi nga xam ne nag ku setoon la Amina tan naqiyat xan saa'iri tuhami Amina ku set la si jamono boobu maanaam jamono boobu moo doonoon moo gënoon a kawe ci teddaange mboolem jigéen ñim jamonante woon Amina ku set la wëlis lu ñuy tuumaalee sax jamono boobu ay moroomam amul dara luñ mën a tuumaalee Amina mi nga xam ne mooy yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku setoon la amul dara luñ mën a taxaw di wax ni Amina daan na ko fi def wala daan na ko fi wax Amina ku baaxoon la ku yiw la ndax yàlla su bëggee préparer jàmm bi da koy wutal tànnal ko ay wayjur yu baax kon Abdullahi ku baax la waaye Amina tamit ku baax la Amina ku set la ci mboolem ay tuuma waaye nag may nañ ko li ñuy wax nag mooy waqiila zawajaha wahbun waqiila wuhëj bunnu ammuha wa murabbiha bi xijrihimi ndax ki ko maye mooy wahbu mooy papam dañoo wax ne wahbu moo ko maye wala wuhaybu ndax wuhaybu mooy papam bu ndaw wahbu moo ko yar ba màgge mu jox ko wuhaybu am na ñu ni wuhaybu moo ko yar moom mi nga xam ne moo ko yaroon ci kiiraayam waaw moom wuhaybu waaye daal xamal ni jamono boobu moom Amina wahiya hiina isin ala nida sharafa wa nisbatan waftixaaran min jududihim jamono boobu si waxtu woowu jamono boobu moo gën a kawe ak teddaange si mboolem jigéen ñoo xam ni jamonante woon ak ñoom jamono boobu daal ki nga xam ne mooy Amina mooy sangu jigéen moo leen gën ñoom ñëpp si askan
ak si luñ mën a procuré woo ba seeni maam Amina moo leen gën. waaye nag may nañ ko may nañ Abdullahi Amina. léegi nag fi sha'bi yawma shina al muxtaari qad xamilat wa qaala sahlu bnu abdullahi sul wasami layla al urubat xalla durra fi rajabin suma al munaadi yunaadi musmi al fahmi. léegi nag si saabu abi taalib si bisub altine si lañ ëmb yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bisub altine lañ ko ëmb ci saabu abu taalib nga xam ni mi ngi nekk si jabaratul wusta. saabu abi taalib mi ngi nekk si wetu jabaratul wusta ci wetu ci minan foofu la nekk. foofu si bisu altine foofu lañ ko ëmbee. Sahlu bnu Abdullahi loolu la wax. waaye nag laylal urubati xalla durra fi rajami sumal munaadi yunaadi musmi al fahmi. ci guddig ajjuma ci bisub weeru rajab ci la wàcc nag. waaw ci la wàcc nga dégg nag aji woote joo xam ne mi ngi woote ci képp koo xam ne rek boroomu xam la. mi ngi woote guddi gi nga xam ne ëmm nañ yonte yàlla muhammad. koo xam ni nag munaadi la koo xam ne mi ngi woote yunaadi mi ngi woote nag benn baat boo xam ne mi ngi woote ci kaw naan nag tanabbahu anna nuur alxatmi laylakum qad xalla fi xiimatin min atharil xiyami. mi ngi naan yeewu leen xanaa xamoo leen ki nga xam ni mooy mottali yonent yi ki nga xam ni mooy imaamul mursalina mooy jiital yonent yi xam leen ni nag wàcc na kooku seen guddi gii ëmb nañ ko seen guddi gii ñu ne. waaw ëmb nañ ko si xayma goo xam ni xayma gu gën a laab ci la si xayma yi maanaam fii xiimati min atharil xiyami ci xayma yi gën a laab mooy néeg rek si lañ ko ëmbee. waa jooju mooy munaadi aji woote jooju ngi dégg baatam mu ngi naan ana xatiru baxiru xayral buquuri wa af rushus sajadaati takriman alal qusami. mi ngi naan xeeñal leen mi ngi naan parfum leen maanaam parfum daal. waaw cuuraay leen génne leen cuuraay ak parfum yi. waaw ngën gi cuuraay yi nag cuuraay nga xam ne cuuraay original. waaw parfum yi nga xam ne moo gën a neex si parfum yi génne leen ko. waaw xeeñal leen dëkk bi lal leen si jaade yi ngir teral ki nga xam ni nag mooy boroomu xéewal gu rëy gi mooy boroomu teraanga gu rëy gi mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi ñu ko ëmbee la. waa jooju wootekat boobu mi ngi nekk si kaw di wax loolu. allahu akbar. qaala al malaa'iku abwaabu sama futixat kadal jinaanu wa nuuru shamsi fi l azami. malaayka yi nag ñëpp kontaan ñoom ñëpp bëgg moo ñoom tamit. waaye nag xamal ni bunti asamaan yëpp lañ ubbi. dañoo ubbi bunti asamaan yi. ubbi nag kada aljinaan ajjana bunti ajjana yëpp keroog guddi goo dañ kaa ubbi. waaye nag leerug jant bi dañ kaa ful. xool nag guddi goo guddi gu màgg la mooy guddi gi nga xam ne ci lañ amee sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag wa anna ranna lainu lxabbu yaxduruhu juluduhu wa huwa raxiidul min asadami radiidu min asadami. xamal ni nag bind na mooy mi ngi onk cheytaani ki nga xam ne mooy ki ñu rëbb ku bon ki. cheytaani guddi googu dafa wonko. waaw dafa wonko daal di tiit di lox. waaw perte am naqar lool ndax xam na ne ëmm nañu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam te koo kat mooy ki nga xam ni moo ko war a jaaxal ci àdduna bi. waaw koo kat moo war a yàq liggéey bi nga xam ne cheytaane boobu léegi mi ngi koy liggéey di yàq rek àdduna. ki nga xam ni nag moo war a dégager loolu lépp lim yàq
kooku ëmb nañ ko muy sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. seytaan loolu tax mi ngi wonk di lox nag tiit ngir jàq am njàqare seytaan mooy wax de wa qaala waylakum ya ummati wa xummilat fi hadihi durratun min ahsani tuwami maanaam kuléeru seytaan. Sixaar la chaîne d'actualité aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi